Asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey amal nañu ñaareeli conseil des ministres ci ñaar fukki fan ak benn ci weerub janvier président de la république nag ñëw ci ñeenti poñ comme ni mu ko faral di defee poñ bu njëkk bi mu ñëw ci appelu Seydina Limamou Laye mu ndokkeel ci nag bu baax a baax xalif général des Layènes ak communauté Layène gi yépp ci appel bi nga xam ni jot na am ci ñaareeli poñ bi mu ñëw nag ci victoire bi nga xam ni ñun ñëpp dañu ci kontaan mooy victoire Sénégal ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom moo jot a am fale ca Maroc ci loolu nag mu ndokkeel ci bu baax a baax suñu gaynde yi ci li nga xamante ni mbégte la mu indil ñu coupe bi nga xamante ni xaaroon nañu ko muy ñaareelu bidéew bi ñu doon xaar mu wax nag vraiment ci ni ñu ko amee ci seen dëgërlaay ci seen njàmbarte ak engagement bi nga xamante ni wane nañu ko ci compétition boobu mu félicité ci ndokkeel ci waaye aussi fédération bi ndokkeel ci staff technique bi ndokkeel ci premier ministre ak gouvernement bi yépp waaye mu beral ci loxo aussi ki nga xam ni mooy ministre des sports et de la jeunesse waaye nag jàpp na ni dynamique bi nga xamante ni ñu ngi ci dañu ko war a continuer ndax ku tàmm gañe nag il faut que nga taxaw ci loola ba nga xam ni il faut que ñu continuer liggéey bi gënu ko dooleel ba nga xam ni victoire bii ñu am ci CAN bi ñu mënu ko amaat ci yeneeni compétition ci loolu nag mu bëgg ñu dëgëral aussi suñu championnat national bi nga xamante ni moom la ñu am fii waaye ñu préparé waat bu baax a baax coupe du monde bi nga xamante ni moom mooy ñëw ñetteeli poñ bi mu ñëw ci li nga xamante ni nag mooy artistes yi ak nan la ñu gën a mën a doolelee li nga xamante ni mooy culture Sénégal ci loolu mu bëgg ñu gën a dooleel protection sociale artistes yi waaye gën a dooleel li nga xamante ni mooy seen liggéey mais xoolaat bu baax conditions yi nga xamante ni ci loolu la ñuy liggéeyee ci loolu également mu bëgg ministère bi xoolaat bu baax appliquer li nga xamante ni mooy droit d'auteur yi loi copie privée bi nga xamante ni moom la ñu defoon ci lu yàggul dara waaye aussi statut li nga xamante ni mooy artistes yi ñu dëgëral ko ñu moderniser li nga xam ne mooy infrastructure culturelle yi maanaam lépp li nga xam ne am nañu ko pour suñu culture gën a jëm kanam ñu gën ko dooleel mais aussi ñu sàmm ko bu baax a baax ba nga xam ni lépp luy prestation artistique rek fii ci réew mi dina gën a yomb waaye tamit wax na ministère bi ñu taxaw ci organiser li nga xamante ni mooy états généraux de la culture de l'artisanat et du tourisme fii ak semestre bi donc fii ak 6 mois yi di ñëw donc ministère bi war koo mën a organiser waaye mu jeexalee nag ci poñ bu am solo muy sécurité routière bu ñu déggee sécurité routière nag mooy wàllum yoon yi gis ngeen ni temps yi am na ay accident yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy noter mais mu noter ko nag ci jaaxle parce que bëgg na li nga xam ne mooy accident yi ñu gën ci taxawaat ci loolu nag mu wax ni ki nga xam ne mooy ministère bi nga xam ne moom moo yor wàllum yoon yi ñu liggéey bu baax a baax ci ay plan de circulation yu sécurisé yoo xamante ni dina gën a mën a taxaw ci li nga xamante ni mooy sécurité routière boobu waaye également ñu gën a former suñu chauffeurs yi gën a dooleel contrôle technique yi yokk ko waaye également surtout limitation de vitesse yi ñu def en sorte que nit ñi di ko respecter loolu mu bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax parce que dafa am solo mais surtout ñu évaluer li nga xamante ni mooy états généraux du transport yi nga xam ne def nañ ko at mi weesu ñu xool yan action lañ fa tegoon yoo xamante ni jot nañ ko def ak li nga xamante ni war nañu ko dolli te waxoon nañu ko te defaguñu ko vraiment ñu taxaw ci bu baax parce que liirum accident moom ba nit di ci ñàkk bakkan loolu dañu ko war a éviter fii ci suñu réew
te loolu interpellé na ci bu baax a baax ki nga xam ne mooy ministère mi yor wàllu woolu mu jeexalee nag ci agenda am rappelé ñu ni defoon na visite fële ca Koweït semaine bi passé demoon na tamit Abu Dhabi waxtaan fa ci mbirum ndox ñu xam ni sax am na conférence bu mag a mag bu fi am semaine bii di ñëw ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum ndox mi d'ailleurs dina ci ñëwaat bu baax a baax a baax. demoon na tamit fa nga xam ne mooy Guinée assister ci prestation de serment wu président de la République de Guinée Mamadi Doumbouya waaye wax na ni suba incha allah dina présider li nga xamante ni mooy ubbite tribunal yi foofu ca Cour suprême waaye dina dem aussi fi nga xamante ni dina ibbi aussi li nga xam ne mooy conférence des Nations Unies sur l'eau loolu semaine prochaine incha allah lay am lundi ak mardi mu nekk aussi événement bu am solo. Premier ministre nag moom dafa ñëw ci victoire Lions yi fa la commencé féliciter moom it suñu gaynde yi bu baax a baax féliciter fédération bi féliciter staff technique yi waaye beral loxo aussi ki nga xam ne mooy ministre bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci wàllum préparation bi waaye aussi mu taxawaat bu baax a baax ci valeur yooyu nga xam ni suñu gaynde yi wane nañu ko muy valeur patriotisme wane nañu lépp li nga xamante ni aussi mooy cohésion sociale ni ñu mën a liggéeyee ensemble ni ñu liggéeyee équipe bi ni ñu taxawee ànd ñoom ba nga xam ni lépp li ñu fa joxe rek ñaq la ngor jom fulla ak fayda ba tey ñu am ndam lii ñu am donc mu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax waaye mu ñëw nag ci poñu bu ñaareel bi muy plan spécial d'investissement et de financement 2026-2028 xam ngeen ni am na plan de redressement bi nga xam ni jotoon nañu ko def at mi weesu mu nekkoon plan boo xamante ni ba ñu tegee li nga xam ni mooy agenda de transformation Sénégal 2050 dafa ñëwoon pour mën a jafe-jafe yi nga xamante ni amoon nañu ko économiquement ñu mën a xool nan la ñu koy saafaralee ci plan boo xam ne dinañu mën a indil xaalis donc xam ngeen ni agenda national de transformation bi dafa am ci ñetti étape yoo xamante ni moom la ñu ko tegee dañuy njëkkee ci li nga xam ne mooy redressement bi mooy jubanti bi ñu taxawaat ci impulsion bi maanaam pousse mu dem ak accélération bi maanaam léegi nag ñu yokk ko mu gaaw a dem ci loolu nag comme def nañu redressement bi ak plan de redressement bi léegi ñu ngi nag ci plan spécial d'investissement bi donc loolu nag moom mooy ñëw pousse li nga xamante ni mooy agenda national de transformation bi dooleel ko ba nga xamante ni projet prioritaire yi ñu am ci biir investissement yi ñu ci soxla ci plan boobu donc la ñu koy mën a jëlee donc mu présenté ko tey ci conseil bi ñu ngi ciy liggéey ñu war koo finaliser fii ak yu yàggul dara ñu war koo nag présenter aussi askan wi ci loolu mu bëgg vraiment orientation yi nga xamante ni financement yooyu woor la war a am mu war a jëm ci projet prioritaire yi nga xamante ni moom la ñu taxawal waaye askan wi mën ci gis seen bopp ci wàllum ressources humaines waaye aussi mu nekk loo xamante ni dafay yaatu bu baax a baax a baax waaye dinañ ci soxla aussi bu baax ñi nga xamante ni ñooy waa secteur privé ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor entreprise yi ñoom ñoo war a doxal li nga xamante ni moom mooy économie bi donc ñu war ci mën a liggéey lu am solo ñoom it waaye ñu war ci mën a aussi taxawalaat doolelaat entreprise stratégique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal pour que ñoom it ñu contribuer ci li nga xamante ni mooy relance su économie bi. Monsieur le ministre maa ngi lay nuyu tey def nga communication en conseil ñu bëggoon nga ñëwaat ci. waaw kay maa ngi lay gërëm bu baax madame le ministre communication bi ñu def tey ci conseil des ministres mu ngi jublu ci conférence bu mag boo xam ne bii mu ngi dina am fii ci Dakar incha allah altine ak talaata muy le 26 ak 27 janvier boobule conférence nag mbootaayu xeet yi muy Nations Unies ñoom ñoo tànn Sénégal boole ko ak Émirats Arabes Unis ngir ñu jëmmal ko ci àddina bi en 2026 mooy la conférence des Nations Unies sur l'eau
muy benn ci yi gën a mag ci wàllu ay conférence yu dajale réewu àddina bi yépp pour ñuy waxtaanee wàllu ndox. li tax mu am solo ci suñu réew mooy dañuy nangu ak jëmmal taxawaayu Sénégal ci wàllu woowu li ñuy wax hydrodiplomatie maanaam nu ñuy jëlee ndox def ko ba muy ressource priorité buy lëkkale réew yi ci àddina bi muy ressource ci wàllu économie muy ressource ci wàllu stratégie muy ressource ci wàllu doomu aadama yi ak koom-koom ak lu mu mën a doon. loolu nag Sénégal ak Émirats mi koy organiser ñu ngi koy fas yéene def diggante 2 ba 4 décembre 2026 foofa ci Abu Dhabi Émirats arabes unis waaye comme Sénégal daf koy ànd organiser ak Émirats ñuy def li ñuy wax réunion préparatoire maanaam balaa ñoo yegg ca conférence ba ñu dajale réew yi ko séq yépp ñu tàmbali waxtaan wi ak xool nu ñuy doxe jëm ci loola. loolu tax ñu koy def fii ci Dakar ndax li tax ñu def ko ci Dakar mooy nangu gu ñu nangu ni Sénégal ci wàllu woowu wàllu ndox ak hydrodiplomatie ci àddina bi taxawaayam romb na suñu sous-région romb na Afrique waaye leadership la boo xam ne bii dañ koo reconnaître. barki démb rek yàlla dogal na bi ñu demee ànd ak mission monsieur le président de la République ci réewu golfe yi demoon Koweït jóge fa dem Émirats arabes unis ba ñu demee Abu Dhabi woo nañ ko ci benn waxtaan boo xam ne de très haut niveau ay président ak ay premier ministre ñoo ca nekkoon ngir mu def fa benn waxtaan bu jëmoon ci lii. bi ñu paree mu amoon beneen dialogue boo xam ne ñëw na wax ci position wu Sénégal ak liggéey bu Sénégal jot a def ba tey nekk référence ci àddina bi ay nit di fi jël si ay exemple ci ñun ni ñuy doxale ci wàllu ndox maanaam njiit yoo xam ni am nañu gis-gis bu leer ci fi ñu bëgg a jëm ci réew mi droit bu ñu nangul doomu aadama yi ba ni ñoom ñëpp war nañoo am ndox mu sell ndox mu doy ci njëg yu yéwan ba fas yéene jox loolu seen askan waaye yemuñu ci fexe ba ñi ñu àndal réew yi ñu wër ci wàllu hydrodiplomatie ak coopération ñu jël ndox yi ñu bokk def ko muy ressource partagée buy indi développement waaye ñu koy def ci Afrique loolu tax ñu reconnaître ko ba bi président demee keroog Abu Dhabi semaine bii passé mu waxtaan jëmmal loolu yooyu yépp nag dafay feeñ incha allah ci réunion bi nga xam ne danañ ko def Dakar te muy ubbi altini président di ko ñëw présider ñu ciy xaar ay ministres yu baree bare ndax réewu Nations Unies yépp ñoom ñoo ci am ay représentants kilifa yi nga xam ne ñu ngi bokk ci système des Nations Unies wala yeneen institutions yi muy banque mondiale di yeneen di banque ak yeneen institutions yu mag a mag ku ci nekk di nga ci am ay représentants de très haut niveau ñu ñëw participer ci ñi nga xam ni rek boo boolee état yi ñëw ak société civile ak secteur privé ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu ndox ñoo ngi xaar lu jege 2 junniy participants yoo xam ne ñii dinañu bokk ci conférence boobule. loolu nag lu am solo la ci réew mi moo tax tey ci communication bi dañu doon wax kilifa yi fi nga xam ne foofa la ñu toll ci organisation bi ñu ciy sant yàlla nag suma ministère muy hydraulique ak assainissement ak ministère des affaires étrangères mi nga xam ne ñoom laa àndal ñu seq ko ngir liggéey bi mucc ayib ak yeneen ministères yi nga xam ne yëpp ku ci nekk ci li ci sa wàll mu di sécurité mu di santé mu di yeneen ministères yi nga xam ne yëpp am nañ ci taxawaay ku ci nekk def nga ci liggéey boo xam ne tey bi ñu rendre compte kilifa yi war nañu leen ni Sénégal pare nañu ci organiser boobu conférence incha allah ngir bu ñu ci ñëwee nag def li ñu war a def ba jëmmal ci ay documents yoo xam ne moom la ñu yóbbu Abu Dhabi mu am nag ay juróom-benni waxtaan li ñuy wax dialogue yoo xam ne danañ ko ci waxtaanee bu ci nekk am ñaari réew yoo xam ne Sénégal ak Abu Dhabi ñoo leen tànn ngir ñoom ñu jiite yooyu dialogue par exemple dafa am boo xam ne mu ngi tudd l'eau pour les populations maanaam ndox ngir doomu aadama yi boobu ñu tànn réew yoo xam ne mooy Ghana ak Suisse ñoom ñooy bokk séq boobu waxtaan bi nga xam ne dafay nekk l'eau pour la planète boobu itam xam nga ne ndox dafa am solo lool ci wàllu planète ak yu demee noonu boobu itam ñu jël ñaari réew am na beneen boo xam ne l'eau pour les investissements l'eau pour la coopération bu ci nekk ñu jël ñaari réew yoo xam ne ñoom ñoo koy tànn donc loolu yëpp nag Sénégal dafa nekk au centre de ces processus là bu nit ñi ñëwee ñu fas yéene dalal leen ñu gisaat taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko ci àdduna ci wàllu woowu waaye suñu reconnaissance su leadership rek de manière générale lii hydrodiplomatie la maanaam ci ndox fi ñu ci toll ak liñ ciy def ak suñu ay résultats waaye àddina tey ñoo reconnaître benn rôle boo xam ne ñu ngi koy gis mu commencé di gën a taxaw ci Sénégal surtout ak gouvernance bu bees bi nga xam ne son excellence monsieur le président de la République indi na ko ci vision bu bees bi nga xam ne mooy Sénégal 2050 te àddina yëpp bokk nangu ni lii yoon la woo xam ne wii bu ñu ci continuer dem incha allah mooy li nga xam ne dina suqali Sénégal
définitivement yoon wi nag li tax aussi mu gën a dal xel mooy ci matérialisation bi maanaam bi ñu génnee vision bi ak tey nii nga xam ne noonu la ñu koy doxalee ci njiitalu premier ministre ak gouvernement bi yëpp ñu gis ci ay jéego yu am solo maanaam loo xam ne lii daanañ ko def xëy na ci gouvernement yi fi doon romb ci réew mi ñu doon jël ay at yu bare pour gouvernement bu ñëwee mën a defar lu mel ni ba mu opérationnel dafa daan yàgg lool ay ñeenti at juróom-benni at wala yooyu waaye diggante 2024 ak 2025 ci la ñu yegg si génnee vision bi génnee stratégie de développement bi génnee les plans opérationnels ba tey ñu mën a jëm ci comme lii ñuy def ñun nekk xaat ci exécution ak opérationnalisation yaakaar naa ni doxalin bu bees la boo xam ni dafay gën a rek dëgëral taxawaayu Sénégal leadership am waaye itam culture du résultat et de la performance bi nga xam ni moom la ñuy doxal actuellement ci biir réew mi. jërëjëf monsieur le ministre. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. mbokk yi loolu moom moo fi amoon fii tey ci conseil des ministres mercredi 21 janvier 2026 ñu leen di jox daje ci beneen conseil incha allah di leen jaajëfal.